abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. voilà asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm salaam tey ñu ngi fii ci bésu Ousseynou bu Gaston Production ñu gis fi champion yi gis fi amateurs yi des promoteurs waaye gis fi ay collaborateurs ci mel ni Badou Faye ñu gën a def Badou de Badou ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay fay bu baax a baax Salam di la fay di fayu mbokku internet yi nga xam ne ñooy seetaan Salam TV ak Phénomène TV nga xam ne vraiment télé yi nga xam ne ni ma koy waxee rek ñàkk ko seetaan wóorul li may wax ñi nga xam ne mooy ñi ngi ko seetaan rek naa leen nañu abonné te partagé tey commenté tamit su ñooy soxla lu laal Salam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. sa teewaay ci bés bi. waaw teewaay bi mooy nekk mbokk gi moo njëkk ginnaaw loolu tamit mu nekk suñu Ousseynou nekk suñu mag bu baax mu bokk ak ñun tamit aar bi bokk ak ñun tund bi ndax ko xam làmb tamit xam nga ne ñun ñu bëri suñu xamee ci làmb lañ ñu xamee yàlla def ñu koy suivre ñu bokk liggéey bi tamit bokk ci staff bu Bousna Production bokk ci xale yi nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne vraiment ñooy doxal kon Ousseynou su amee tamit day aaju tamit ñu bàyyi suñu ite yëpp ñëw ànd ak moom ak bés bi bokk ak moom li nga xam ne mooy mbégte bi ak kontaante bi. Badou ginnaaw Ousseynou bu duggee ci làmb yaa ngi fàttali kañ la doore fan la doore ak mu toll tey sa doxal nam ci làmb. waaw Ousseynou mu ngi dugg xorite daaw su ma juumul 1 an la am xorite bi passé mooy première année waaw bi at bi delseel xorite bi passé la woon nga xam ne vraiment journée bi mu njëkk a taxawal foog naa ne bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo defoon face to face bi festival bi Salam su ma defee rappel ñu ngi ko defoon ci kaw terrasse waaw affaire yi xawoon lëndëm lool vraiment ñu am ci moom confiance ñu wooñu te mun naa ne boobu ba léegi tamit jigadewuñu ko dem nañ fi nga xam ne mooy stade def nañ ko tefes def nañ ko cas ba ay restaurant yi nga xam ne vraiment ñu gën a kawe ci biir Ndakaaru kon nga xam ne kooku xam nañ ci débuté bi ak fu mu toll nii yëpp ci làmb mu nekk koo xamante ne aussi kii ku neex a jiital la ndax mun naa ne sax nag du question làmb kese moo ñu boole ndax li gën a am solo ci njiit rawatina nga nekk promoteur mbër yu bëree ngi nii tamit taxawal na leen moo leen utal licence moo leen njëkk a fay kase bi nga xamante ne moo gën a kawe ci sa kase te boobu ba léegi tamit ay mbër yu bëri xam naa ci lu mat 5 mbër yoo xam ne dafa fasante ak ñoom colère di leen boole chaque journée yi nga xam ne day tëgg kon nga xam ne loolu vraiment colère la te li ma gën a neex ci moom discipline bi saa yoo waxee tamit da lay naan loo leen def baax na kon kooku ku mat a taxawu la tamit ku neex a àndal la. waaw mais Ousseynou ak làmb ku xam promoteur ak mbër tamit wala ku xam promoteur ak manager yenn saa coow du ñàkk waaye coow loolu lépp mën naa ne làmb amul problème bëri na coow waaye amul problème bi yëpp mooy wala coow li yëpp mooy bugg a ñongal li nga xamante ne moom nga yor ndax yenn saa ñu dégg promoteur ak mbër coow ay promoteur ak ki nga xamante mooy manager coow waaye witi lu mu yàgg dinañ juboo kon nga xam ne milieu bi moo demee noonu te Ousseynou comprendre na ko saa yu coow amee tamit su waxtaan jibee rek vraiment dañuy àndaat ñoom ñëpp nekk benn ñu xam ne intérêt làmb la ñuy doxal ki nga xam ne mooy mbër mi day défendre intérêt moom mi nga xam ne mooy promoteur bi day défendre intérêt kon kooku vraiment mun nañu ànd waaye mënuñoo tàqalikoo Salam. ñu gis ne mu ngi promouvoir le niveau local maanaam dafa delluwaat ci dëkk bi di jéem a jël ndaw ñi di leen indi ci làmb di leen signaler contrat. waaw mooy mais loolu mooy dëgg ndax promoteur yu bëri soo leen gisee ku nekk tamit am nga ñi nga xamante ne say doomu gox ñoom ngay xëcc pour nga boreloo leen ndax amoon na ay temps Ngunjaan saison bu lem da doon jot pour nga am combat sax problème la waaye à cause de Bousna Production saa yu làmb amee waaye saa yu amee journée lu mat 5 xale yi nga xam ne ñoo dekk ci tund bi wala mu ëpp ko sax dinañ bëre ci journée bi kon nga xam ne kooku yokkul dafa wàññi te loolu day naan ku yokkul da ngaa wàññi. ku mel ni Ousseynou dafa boot Ngunjaan boot Noto tey war a wax autorité yi
ngir structurer Mbusnaa production loo leen di wax. waaw xam nga autorités yi dañoo war a teg loxo ci Mbusnaa production ndax Mbusnaa production soo ko waxee rek dafa ëmb tund yi ñu wër muy Mbusnaa muy Taseet muy Ngunjaan ak li ko wër yëpp mun naa ne sax nag foo munti feete rek vraiment Mbusnaa production dafa tëddee njaaxaanaay xamul ne kii sama gox la dëkk xamul ne fële la dëkk kon nga xam ne vraiment autorités yi tamit ni nga ko waxee dañoo war a jàpp ci Mbusnaa production gaa am nañu ciy jàpp nag xam nañ leen bu baax am na ñi nga xam ne bonne volonté am na ñi nga xam ne vraiment ay politiciens lañu ñu ñëw ci jàpp ci bés bi kon ñooñu dañ leen di féliciter bu baax ñu gàncee jàpp ñi nga xam ne tamit ñooy yor ñi nga xam ne ñooy entreprise yi ñi nga xam ne ñooy yor kuréel yi nga xam ne tamit vraiment ay xale yu bëri ñoo ciy liggéey ñu war a mën a jàppale Mbusnaa production ndax Mbusnaa production soo ko waxee salaam mooy promoteur bi nga xamante ne xamewul mbër bu mag ak bu ndaw ndax saa yoo ko gisee rek am na mbër yu bëri mosuñu sax am licence ni ma la ko waxee ci début bi moo leen wutal ay licence ñu ñëw bëre ji te saa yu saison bi tëjee tamit da ngay gis mu jëlaat xale yooyu jël ñi nga xam ne mosuñoo takk ngemb tamit mu bëre loo leen kon kooku vraiment ñu gars yi dañoo war a ñëw jàppale ko ñu xam ne lépp loo nga xam ne day yokk koom-koom bu dëkk bi mu ngi ko fi dugal ndax mbor mu ci jot avance tamit da ngay dem préparer ak yaag say mbokk jox say waajur ñu ñaanal la loo ci jël tamit nga xam ne vraiment ci kër gi lay dem kon kooku ñu mën a jàppale la. mel ni Mbusnaa production mu ngi waajal bés saison 2022 2023. waaw mën na ci delluwaat. waaw saison 2022 2023 saison bu nar a neex la salaam ndax jóge nañ ci saison 2021 2022 mu nekkoon saison bu doy waar nag bi nga xamante ne déroulé nañ ko gis nañ ci journée yi ñu ci taxaw lu mat 4 journée mën naa ne tegg nañ ko saison yu passé waaye ñu war a dugaat saison 2022 2023 mu nekk saison bu am solo bi nga xam ne am nañ ci le 8 janvier ki nga xam ne mooy Aliou Cargo ak ki nga xamante ne vraiment mooy Diamant Noir mu nekk combat espoir yu bëri yi nga xamante ne taxawal nañ ko ak yi ma gën a neex salaam ay xale espoir rek ñoo ciy bëre nga xam ne Mayakor da ciy bëre Boylo da ciy bëre ki nga xam ne mooy Jellem da ciy bëre xale yooyu bëre ñoom caat dañ ciy bëre xale yu bëri vraiment ñoom jël ndañ xale yi nga xam ne yëpp mën naa ne ci tund Ngunjaan lañ dekk ñu boole la ak yeneen mbër yi nga xam ne ñoo dekk ci gox goxaat yi kon nga xam ne en tout cas lu mat a bàyyee xel en tout cas ñu ngi koy ñaanal saison 2022 2023 mu dak ci saison yi nga xam ne passé na ko yëpp te incha allah gëm naa ne dina am ndax ay xale yu am ginnaaw lañ boole. ban ay conseil bi ngay jox mbër yi nga xamante ne tey ñoo dëkk ci gox bi te Mbusnaa production am ak ñoom contrat. waaw conseil bi mooy respecter contrat gën a jaay làmb ji tamit ndax ku xam làmb tamit xam nga ni soo jotee avance mbër da ngaa war a dem waaji ak say mbokk waaye li ci ëpp solo mooy jaay bés bi ba képp kuy amateur wala ngay supporter nga mun a teew ci sa war a teew ci bés bi ndax gis nañ ne journée bi passé journée sa bouse ak ki nga xam ne mooy Seynia gis nga ni ñu jaayoon bés bi bu avant 17h sax mun naa ne tëj nañ stade bi kon foofu la ñuy xaar ñi nga xamante ne ñoo war a bëree journée le 7 bi te am nañ ci ñoom yaakaar ndax gis naa ne vraiment gars yi ñu ngi koy waxtaan ci groupe WhatsApp yi réseaux sociaux yëpp foofu rek lañ leen di ñaax nañu gën a góorgóorlu ci communication surtout di def vidéo tamit di envoyé gars yi ñuy commentaire di xool seen état de forme yooyu dina ci am solo bu baax a baax waaw di la kontaane bu baax a baax salaam di leen ñaanal jàmm rek yéen waa Phénomène TV ak Salam TV nga xam ne télé yi nga xam ne ñàkk koo seetaan daal wóorul